tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu doon koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi commentaire moo ngi noonu nag ñu ñëwaat tey si beneen vidéo bu am solo ay révélation jàngat yu am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk mu mel ni kane nag ñu bari dañuy wax kane jamono bi ginnaaw ba ñu mayee kii di Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck ak ki nga xam ne moo di Kader Dia liberté ñu daal di ñibbi seen kër ginnaaw bi ñu leen teewee nag si leen ñëw ak ay jàngat yu am solo tamit ndax dañuy bàyyi ku si mel ni Bougane muy wëy di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg si kaw premier ministre Ousmane Sonko wala déet mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool moom Bougane nag naa leeral wax ji nee na moom waxul ak premier ministre bi waaye Ousmane Sonko njiital Pastef moom lay waxal yëkkati ay kàddu daal ne moom li muy wax dara amu si mu nekk ay kàddu yoo xam ne nay doy waar lool. ñoom Anta Babacar Ngom daal nga fay gis ak kanati xanaa ak Thierno Bocoum voilà non bokkul sax c'est que contexte yi moom bokkul et puis gars yi tamit liñ bëgg a wax maanaam Macky Sall lii la fi nekkee woon kon léegi daal nañ bàyyi ku bëgg a saaga ku bëgg a xas-xas ku bëgg a diaboliser mais gars yi loolu nekkatul république loolu anarchie la lu neex waaye def ah Macky Sall daan na jàpp tëj daan na tere nit ñi wax seen xalaat mais loolu ça n'a rien à voir mais Macky Sall ñun Pastef bi mu ñëwee 2014 2016 ñu jox ko récépissé ñu commencé doxal ñun dañoo bind livre solution teg di joxe ay solution ne leen ñoo leen ñun waxtaan ci débat d'idées ñun pétrole bi lii leen ci gis gaz bi lii leen ci gis mbay mi lii leen ci gis sàmm gi ñu commencé di doxal mais ñun lan moo tax ñu radicaliser wu c'est parce que 2021 Macky Sall moo ñëw jàpp suñu leader ne da koy tëj ci force ab député bu am malaanu kiiraayam nga ne da nga koy convoqué ñun lii moo ñu radicaliser mais sinon ñun si ay débat d'idées waxtaan yor suñu projet c'est-à-dire il faut sénégalais comprendre loolu ça n'a rien à voir Macky Sall ak président Diomaye ak président Ousmane Sonko ñii kenn defu leen kenn waxu leen ñoom kay ñoo am seen animosité di ñëw di taxaw mais ne leen waxante dëgg léegi daal gars yi moom ni ñuy waxee ni moom j'ai l'impression que ne ñoom li ñu bëgg mooy mais ay Alioune Tine sa waaye est-ce que kooku day xalaat quoi ay délire d'opinion maanaam yooyu dañ ko fee war a jëlee loolu la nguur gi bis bu ko fi jëlee dina mere ko deful dara waaw taxaw saaga manipuler xaste wax lu la neex mais ñaata opposant ñoo fi nekk di opposé ah sa waay ne leen waxante dëgg way nguur gi na resté fort ministre de l'intérieur na jël ay responsabilités am dama ne la Sénégal war nañoo weesu bëccëgu nar kàmm ay nit dem di ànd ak leader di agressé nit waxuma la jigéen ba léegi ñu ngi jooy suñuy doom suñuy frère te noppee guñu te ñi leen rey du ñenn ñu dul ay nervi kon tey mënuñoo comprendre nguur gi ñëw ay Bougane Gueye Dany jël ay nervi ñuy dal ci kaw askan wi kenn baarewu ko kenn waxu ko doo jaar fii kenn waxu ko dara parce que ñun ñoo gënoon mën a ñëw sawaay bu ñu waree def sale boulot ñu fekk si leen si mais chaque jour ma gis fii ma calmer gars yi ne leen bàyyi leen mu sedd même keroog gars yi bi ñu fi jógee ne APR duñ fi campagne dama ne leen non génn leen ci loolu ñoom buñ def seen ñaawteef ñun ñu leen siy fekk si comprendre nga mais ay Bougane ay Cheikh Yérim Seck ay Kader Kër Dofi ak ñeneen ay Abdou Nguer ñeneen di taxaw di wax ñu ne noonu leen bàyyi noonu ah mais nañ leen waxante dëgg fii boo bëggee sonko lu da ngay jaar fi Sonko jaar fi patriote di jaar mais ñoo xam ne yéen kenn waxu leen kenn defu leen yow même affaire parrainage bi nii dañ ne parrainage amul ah ñaata yoon leen fi génn di def seeni sortie après leen yéen ngeen ne leen bàyyi noonu quoi mais est-ce que gars yi ñoom dañuy xalaat quoi si anarchie leen jëm
bu fekkoonte ne que ni nguur gi dafa ñëw installé état boo xam ne maanaam affaire dictateur leen di def su boobaa ñu wax mais ñii kenn waxu leen kenn defu leen ñoom kay ñoo ñëw di taxaw yor seen télévision ak seen rajo ak seeni journaux xam nga di fen di kàcc di manipuler pour jéem a déstabiliser dëkk bi après ñu ne na leen bàyyi dama ne ministre de l'intérieur na jël responsabilité am sa waay lii kenn xaaru ko woon tey ay nervi yu jóg di dal ci kaw jigéen mais nañ leen waxante dëgg sama gars yi nañ leen waxante dëgg ah nervi subhanallah. non loolu la wax de invité nañ ko télé mu wax loolu ci benn plateau télé te lu mën a nekk la parce que gars yi li ñu piraté compte jàmbur yi bari na trop voilà non dina changer fii ku fi def lu dul yoon dafa war a dal sa kaw mais am na yenn genre convocation yoo xam ne defal nit ki bës képp ku lax te du am benn suite loolu moom sa waay nguur gi na bàyyi piège yu ko gars yi daal mu ciy daanu voilà am na des convocations yoo xam ne si ne c'est des convocations inutiles amul njëriñ ban njëriñ la am amul benn njëriñ rien du tout supposons nga jël ku mel ni Kader un inconnu boo xam ne kenn xamu ko mais Kader li mu wax jërul woon garde à vue daf na benn booy moo ne ko bi ñu dem Espagne ñun dañu sunu gaal dañu gar ay policiers audio la ko yónnee audio baa ngeeg moom mais bi mu demee à la police génne na audio bi circulé na ci réseaux sociaux yi mais kooku loo garde à vue ki ko wax mi ngi Espagne mais kooku jërul garde à vue ak ay retour de parquet pour quelle raison tey ñu ngi bàyyi ko classé sans suite parce que pour man dafa jërul woon sax convoqué wala bu ñu ko convoqué bu ñëwee indi audio bi ñu leer na lii nii audio bu ñu ko envoyé leen booba lañ ko waroon a bàyyi mu dox too xam voilà booba lañ ko waroon a bàyyi mu demam parce que ñun suñu policiers yi ñëpp xam nañ dañ leen di guerre Guy Marius Sagna birki de moo njaay la ne dana porter plainte benn police parce que dafa gis benn taximan génn xaalis di ko ger yow mii xam nga ne suñ police bii dañ leen di korom man mii xam naa ko keneen xam na ko même le procureur xam na ko. xamal nit ñi ndaxte ñu bari ci patriote yi maanaam bu ñu waxee rek yow ci sa jëm bopp da ngay découragé nañ jàpp kii di waruñ ko woon a bàyyi diw dañ ko waroon a jàpp maanaam mel ni mbir mi moom daa mel ni comme ay lido dañoo war a jàpp diw dañoo war maanaam mbir mi wax dëgg la justice war ta doxe noonu de ku ne xam na ne gis nga maître Oumar Diagne gii muy ministre de la justice nii ak procureur de la république ku ne ci ñoom jaar nga ci foo xamante ne gis nga président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mënuñ leen a def loolu lenn lu ñu leen mën a def loolu ñoo xamante ne Macky Sall dañoo lankal Macky Sall lankal Abdoulaye Wade ku yaakaar ne président Bassirou Diomaye Faye bi ak président Ousmane Sonko mën nañ ne leen a defaloo loo xamante ne waruñ koo def xalaatuñ ko ci seen aduna ndaxte bañ ñu tollu ci foofu lañ gënoon a bien placé to ngir def loolu te defuñ ko te loolu nag ku yaakaar ne li ngay xalaatee nag wala li nga bëgg moom la mbir mi nar a doxe du doxe noonu ñii dañ lay woo bu fekkee ne dañ laa war a woo ñii yoruñu calendrier politicien ñii calendrier justice lañ yor il faut que nit ñi xam loolu heure gi lañ leen war a jàpp waruñu leen a bàyyi wala waruñu leen a jàpp heure gi ñoom nekkuñ ci loolu ñoom justice la ñu réglé wuñu politique ñii nekkuñ fi ngir political kenn nekkul fi ngir réglé problème politique kenn dañ fay nekk ngir réglé problème justice te teg si ak luwaay yi fi nekkoon moom ñoo fi nekk